le fi dafa partenaire nga xam ne ñoom la ñu yaakaar si ñu ñu jàppale ñu ak maire yi nga xam ne ñoo nekk ci commune bi war a tëdd leen di jàppale leen surtout ci wàllu suuf sànq mooy wax ndax it nag bu ñu bëgg a liggéey te yàlla bëggal lu ñu war a am suuf tamit.